أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا ووسيلتنا إليك محمد وسلم. ñu ngi leen siyaare mbokki soppe ak mbokki taalibe yëpp seenu taalibe la maam Thierno An taalibe sëñ Ibrahima Mbaye moom Serigne Sam Mbaye di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi nag Serigne Sayane Mbaye mi nga xamante ni mooy xalifa maam Cheikh tey di ko ñaanal baax saa borom kàttanal ko aar ko bàyyi ko ba ci kanam waaye noonu lañ koy ñaanal sëñ Ibrahima Mbaye mi nga xam ne moo toogee xalifa Serigne Sam Mbaye moom it di suñ sëriñ di suñ lépp di ko ñaanal moom it saa borom kàttanal ko aar ko bàyyi ko ba ci kanam. ba tey rek baaxsu yi nga xamante ne ñu ngi faral di ko def ci mag ñi nga xamante ne dundandoo nañ ak sëñ Sam yaakaar naa ñu bëri ñu ngi ciy topp bëri na mag ñoo xam tamit jaar nañ ci ñoom tey nag ñu indi leen suñ paneen bàyyi bu baax yaakaar naa képp koo xam ne yaa ngi topp archive yi rek xàmmee nga ko ci wala nga xàmmee baatam lool rawatina foofu ci États-Unis xeeti waxtaan yu am solo yooyu nga xam daana fa am moom bokk la ci ñi nga xam daanañ ko teewee muy suñ bàyyi bu baax Baye Moustapha Diatara yaakaar naa ñu bëri miin nañ ko ñu ñëwoon nag tey fekk ko fii bëggoon a seq moom benn waxtaan boo xam ne témoignage la rek boo xam ne ci sëñ Sam la jëm ak seen liggéey bu am solo bu rafet boobu nga xam te ni taxawee woon nañ ko foofu ci États-Unis àndoon ko seen sëriñ bu baax boobu Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké ak kilifa yu baax yu yëpp nga xam ne ñoom ñoo fa daan teewee kon xam naa waxtaan wi moom dañ koy tënk rek ndax jot amul kon xam naa fi ñuy tàmbalee rek sëñ Baye ginnaaw boo nuyoo ba noppi rek dañoo bëgg nga defal ñu résumé bu ndaw rek kan mooy sëñ Moustapha Diatara maanaam xëy na am na ñoo xam ne dañuy dégg sa tur waaye taxul ñu xam la lool nga tënkaaleel ñu rek kan mooy sëñ Moustapha Diatara ginnaaw boo nuyoo ñu doog a dugg ci laaj yi bisimilah. alhamdulilah rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy déglu yëpp di leen siyaare di leen ndokkeel di ci jiital njabootu sëriñ Sam Mbaye gépp ak njabootu maam Cheikh Mbaye gépp ak bokki jullit yëpp ak bokki taalib yi. waxtaan wi nag niñ ko sàkkoo mooy li nu xam wala li nu dund ci sëñ Sam Mbaye man mi koy wax nag fekk naa ci lu bare bare waaye man maay Moustapha Diatara di ab jàngalekat di ab sëñ daara di koo xam ne yàgg na ci jàng ak jàngale ci ay maam ak i baayam ak famille bi mbokk bépp ci wàllu jàng ak jàngale ci Mbàkke Bawol ba ci Tuuba gi ñi fi ay boromi xam-xam wala ñuy ay sëñ dara xam nañ lool. ñu ngi juddoo Mbàkke Bawol yaroo fa ab diir jàngee fa tàmbalee fa jàng waaye sunu jàng gën a ñu eggale si ko Tuuba ci sunu waajur bi nga xam ne mooy sëñ Diatara mi nga xam ne moo doon sunu waajur doonoon ilimaan ci Mbàkke sëñ Fallu jëlee ko Mbàkke andi ko Tuuba mu doon ilimaan yi jumaay Tuuba ab diir bu yàgg doon ilimaan ji nga xam ne it moo daan jiite mboolem ñi nga xam ne dañoo génn àdduna moo leen daan taxawu fii ci Tuuba ak it di sëriñ daara jàngalekatu alxuraan mag moo xam ne bari na kilifa yoo xam ne foofu ci daaraam lañ génne fa lañ jàngee jàngee xam-xam Tuuba lu bari Njaaréem Gànnaar dem ci réew yu bare bari nag yoo xam ne muy réew yoo xam ne yu fasandikoo la ci réew yi jullit yi di defi ay gëstu fu mel ni Misra fu mel ni Arabie Saoudite fu mel ni Koweït fu mel ni Maroc fu mel ni dëkk yu bare bari ci réew yu lislaam yi moom gëstu nañ fa jaar nañ fa
gëstu fi lu bare bare jàngale itam lu yàgg doon ab jàngalekat ci daara ji waaye doon ab jàngalekat it ci nguur gi lu yàgg nekkoon it ci école yu Sëriñ Murtala Mbakke yi Al Azhar ci ñi ko sos ci leenu bokk ñi ko sos ci njëlbeen ga ba muy door a tàmbali rek ci daam ci Kawlax nekk ci lu yàgg-yàgg ba mujj ñu yor ci ay cër yu mag a mag yoo xam ne noo ko yoroon di ko taxawal ànd ko ñenu àndul ko ci jiitu woon di sëñ Maam Moor Mbàkke moom sëñ Murtala mi nga xam ne moo mag ci doomi sëñ bi bokkoon ci ñi àndoon ci liggéey bi ci njëlbeen ga nu ànd ak moom ba léegi si taxali ko jaboot gi yëpp ànd ak sëriñ bi itam lu yàgg sëñ Murtala radiyallahu anhu ci taxawaayam ci liggéeyam ci taxawu lislaam ak xam-xam loolu moo taxoon fépp foo xam ne xam-xam nga fa wala borom xam-xam nga fa rek amoon na ak jokko ak yow moom sëñ Murtala loolu moo di digg jokkoom ak sëñ Sàmbay xam ngeen ne dañ koy gàttal rek waaye buñ bëggee détaillé sax day gudd. waaw laaj yi moom dafa xaw a bëri moo tax kon ginnaaw bi nga nuyoo ba noppi laaj bi nga xam ne ni moom lañ ci njëkk a tàmbale rek mooy sëñ Moustapha kañ la njëkk a génn ak yow fan nga xamante ne sëñ Sam maanaam ndax da nga koo xam lu yàgg te gisoo ko wala boog seen relation daal fan ngeen seen jaxasoo fan la tàmbalee. waaw sëñ Sam yàgg nañu suñu jaxasoo Ndakaaru la boobu mi ngi dëkk waagu ñaay la dëkk boobu moo nekkoon surveillant ci école franco arabe bi nga xam daan formé ay jàngalekat foofu la ne ba ni mu fa nekkee directeur sax yàlla dogal man may dem këram di ko fekk moo xaritam bu yàgg boo xam ne ku ko xam-xam nga ko moom ñu wax Cheikh Diagne nga xam ne fa laa ko daan fekk jàngal na ma sax man te am na ci téere boo xam ne moo ma ko jàngal moom lañ sax ci foofu ci këram googu nekkoon ci waagu ñaay HLM waagu ñaay def naa loolu ay ci 1960 ci 70 80 yooyu diggante yooyu daal la foofu lañ tàmbalee sunu jaxasoo man ak moom ñaareel ba itam dama daan dem këram bu set man dama fa daan dem waxtu wu ne dama fa daan di fa jàng di waxtaan ak moom bañ miinante lool nag ci la tàmbalee sax liggéeyam yi di waxtaan ci ñi di ko woo ci ndaje yi ak ci màggal yi ak ci munaasabaat yu bari léeg-léeg munaasabaat yooyu am na ci yu bari ñoo ànd maa ngi fàttaliku ñu ànd ci stade Iba Mar Diop muy bis bu rëy boo xam ne moom lañ daan def ay le 24 ak 31 yooyu ñu daan def ci Dakar daan ko defee stade yi mu daan xumb lool yoo xam ne ñoo ko ànd ma moom te booba yàgg na booba day door tàmbali nii rek di ànd di def waxtaan yi ci noonu ànd nañ ci lu yàgg foofu ci Dakar waaye ak ci biir réew mi conférence yi mu def ci biir réew mi fu mel ni Mbàkke ba wala ñu seete ci biir archive dañ ko gis conférence bi bokk na ci yi gën a am solo ci yi mu def boo xam ne Mbàkke la ko defee waaw bu am solo lool man maa ko. yaa doon def présentation bi yaakaar naa naka noonu lañ àndee ci biir réew waaye naka noonu it lañ àndee ci bitim réew bi sëñ bi tàmbalee nag di tukki di koy yóbbuwaale ci dëkk yi fu mel ni Amérique France Italie ci bitim réew
jamono yooyu itam man maa ngi ànd ak sëñ Murtala yàlla dogal nag muy sama xarit lool mu jege ko lool waaw loolu wax dëgg yàlla conférence yu ci bari fekke naa ko yii maa ko présenté yii laaj yi maa koy bind di ko laaj ci bare ki ni ànd nañ ba ci conférence bi ma jàpp ne ci yi mujj def ci bitim réew la Gabon defe naa ne gannaaw gi defaatu conférence yu bari ndax boobu feebar na ba muy dem sax xanaa dafa mënut a ñàkk dem ngir li ko sëñ bi wax waaye boobu amul doole yi war a mën a dem xaw ma nag gannaaw gi ay conférence amaat nam de ndax wóoru ma waaye daal ci mujjee defe daal ci la ko na ne ci bitim réew Gabon boobu loolu itam sëñ Saam nekk koo xam ne ku kiimaane la ku yéeme la ku baax la ku woyof ku yàlla may xam-xam bu wóor la amoon di xam-xam boo xam ne sax li ñuy wax laduniya al mawaahib xam-xamul alwahbiya wax na wax dëgg yàlla ngay dem ba xam ne am na ci loo xam ne jàng na ko sax waaye nag am na ci loo xam ne ak may ngi ci bu wér goo xam ne da nga xam ne am na ci may boobu yàlla defal loolu moom ànd gi ma ànd ak moom def naa ci ay mulaaxasaat yu bari ci moom baax geeg woyof geeg xam-xam bi li muy bari lépp bis bu ne boo dajeeg moom keroog la gën a woyof bis bu ne lam xamoon démb bu seen dana la wax lu yees loo mus xam ci moom bis bu ne dana la woon jikko joo xam ne da nga xam ne kii moom wax dëgg yàlla mina saalihiin dana la wóor ni kii ci ñi waajal la bokk ndax salafu saalih yi fi jiitu woon nga xam ne ñoom la ñuy tuddee salafu saalih muy lu tàmbalee ca al qurunu salaasa al ula ba gannaaw bi fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jógee xam ne ñooy xarnu yi gën ci xarnu yi muy ñetti xarnu yi nga xam ne ñoo topp ci gannaaw yonent bi loola nag xuróon yi ca topp ñooñu la ñuy tuddee as salaf muy ñi nga xam ne mat nañ sëkk ci wàllu gune ci wàllu diine wàllu gune mat nañ sëkk ci wàllu jikko mat nañ sëkk ci wàllu xam alxuraan mat nañ sëkk ci xam sunna mat nañ sëkk ci xam lépp loo xam ne lislaam aajoo na ko ba noppi am ak sàmmonte goo xam ne kenn mun leen a xoos ci genn wet ci leen lii wala lii amee si ko ci ñoom la ñuy tuddee as salaf dëgg la nag suñu jamono ji léegi soppiku na ba nga xam ne salafiye leneen la ak tuddeetuñ ko ay jikko ak xiyam ak i valeur waaye léegi dañ ko tuddee lu mel ni mu nekk ab association ak yére yi ñuy sol ak melawooyu mel daal melawooyu mel nii ci kaw bokk ci mbootaay sàngam wala nga bokk ci mbootaay sàngam loolu léegi turu salafiye boobu moom soppiku na léegi ba nga xam ne léegi moom dafay mel ni ab parti la boo xam ne daal ku bokk ca parti ba bokk nga mën nañ la ko tuddee loolu nag moom wuute naag la taxoon ñu tuddee ko salaf moom mbubb la woon moo xam ne dafa am ñu jotoon ñoo xam ne ñoo ko daan sol buñ ko solee rek mu yem ci ñoom sax doontoon ab kuréel doontoon ay yére yi ñuy sol diñ ñu di leen ko xamee wala melo yi ñuy mel déet ci jikko yoo xam ne waaye yére yoo xam ne dañ naan kee ku sol lu mel ne ab salafi nga salafi jikko la ak i jëf waaye du ay wax du ay melo kii doon ku ko xool nag moom da nga xam ne moom ci wax dëgg yàlla ci salafu saalih yi bokk wax dëgg yàlla loolu bokk na ci li ma xamoon ci moom. laaj bi ñu ci tegaat nañ ko waxee léegi dañuy njëkkante waxtu fexe mu gaaw laaj bi ñu ci tegaat mooy Baye Moustapha moom yaakaar naa ni ma ko waxee léegi ginnaaw ku ne min na ko ci table Sëñ Saam maanaam conférence Sëñ Saam yi nga xam daan na ko defee foofu ci États-Unis ak fii ci biir réew mi moom dafa bokkoon ci ñi nga xam ne dañ daan tontu ay laaj léeg-léeg wala sëñ bi da leen daan jox laaj yi wala mbokki taalibe yi ñoo ko daan jottali laaj yi mu koy jottaliwaat nga defal ñu ci benn tontu bu ndaw rek.
waaw ñun xam nga dañ daan ànd ak sëñ bi sëñ moo ñu daan yóbbu ñun ñoo yoroon école yi Azhar waaye dafa am équipe boo xam ne ay jàngalekat lañu sëñ bi tànnal leen di ànd ak ñoom buy dem ci barab yi mel noonu xam ne bu ñu fa demee jaagan dañuy dem rek di ganale dañoo am programme bii tëral boo xam ne bis bu ne am na kenn ku war a waxtaan def nañ programme boo xam ne ci ngan gi yëpp bis bu ne am na kuy waxtaan ñun ci suñu bopp kenn ku ci nekk dafa amoon mawdu bu ñu lay jox boo xam ne am nga bis boo ko war a def wala genn guddi goo ko war a def mu doon équipe bu nga xam ne mbooloo la woon sëñ Saam nag doonoon suñu njiit ca loola waaye équipe bi moom ñi ngi ànd ak sëñ bi fu mu mën a dem fu muy jëm itam ñi ngi ànd ak moom boo defee loola nag moo waraloon ñu ànd ak moom équipe boobu it sëñ Saam moo doon suñu mag yoo xam ne luñ cey def lu ne moo ko jiite sëñ bi itam am fu mu ko teg fonk ko lool loola moo daan am loolu laaj yi ak yooyu yëpp mooy nit ñee ko daan laaj li ci ëpp nit ñee ko daan laaj nit ñi ñoo daan laaj ñu dajale laaj yi buñ ko dajalee léeg-léeg sax dana bare ba nga xam ne rek foo xam ne dañ wóor ne waxtu yi ko du xaj ci waxtu yi du ci xaj bu ko defee am na ci yoo xam ne moom da koy tontu waaye am na ci yoo xam ne dalay wax ne la tontu man am na kii yu bari yoo xam ne buñ kii bu na sëñ sa tontu ko rek tontu ndax day bari léeg-léeg boobu ba nga xam ne du xaj ci temps bi naka noonu itam nun daanañu créer suñu laaji bopp yoo xam ne xam nañ ne nit ñi ñu ngi koy laaj waaye mustawa bi ñu koy laajee day suufe ba ëpp léeg ñun danañ créer suñuy laaj yoo xam ne pour mu mën a génne lu nekk ci moom ci wàllu xam-xam. waaw dogguma la sax lu mel ne Amérique 95 yaakaar naa am na ku laaj yaakaar naa yow mi bi nga laajee dane lii moo taxoon ma ne borom xam-xam laaj baax. borom xam-xam di ko laaj. Baax waaw. loolu moo taxoon ñun daanañu créer suñu bopp ay laaj yoo xam ne dañuy xool mustawaam xool it njëriñ li nga xam ne moom la ci nit ñi mën a jëlee ñu di ko laaj loolu itam daanañ ko faral di ko def ngir bëgg njëriñ li gën a yaatu gën a jëriñ ñëpp nga xam ne ñëw bu nit mën a am rek li nga mën a jëriñ ci moom loolu moom ñun ci suñu bopp daanañ ko. jàpp nga année bi nga xam ne maanaam conférence bi nga njëkk a dajee moom ci bitim réew bi fa njëkk a def nga teew fa ndax jàppati nga année bi. waaw defe naa loolu daal ay 80 nangam. 88 89 yooyu. na yooyu daal. sori date yi moom jàppatuma ko waaye daal exact. jàppatuma ko. waaye ci 80 yi daal. moom ba ci 70. waaw kii waaw 80 yi daal. ñu laata jeex. yooyu daal ci lañ ci njëkk a daje ak moom. beneen bi ñu ci tegaat mooy ban conférence moo daan gën a mag foofu xam nga sëñ Saam moom mel na ne conférence yam fa daan def bëri na lool waaye nag ban conférence nga xam te ni mooy daj dëpp nga xam te ni moodu yëpp dañ ko daan bàyyi xel nga xam te ni maanaam saaru événement lay doon nga xam ne bu dikkaan moom xëy na bu sëñ Saam waxtaanu lépp tamit xëy na laajee lay bàyyee ña ca des ban conférence moo fa gënoon ràññee ko foofu nga xam ne moodu daan nañ ko bàyyi xel. waaw li ma la ko waxee dañoo amoon programme. wax ne diiru li sëñ bi nekk moom ci tukki bi. bis bu set am na waxtaan. bis bu set. ak mais bis bi nekkul sëñ Saam mooy waxtaan bis bu set. déedéet. ñun ñëpp kenn ku ci nekk amoon nga luñ la sëdd ba di ko def. am na nag événement yoo xam ne bu dikkee bu dee conférence boo xam ne sëñ bi ci boppam da koy teewee ñaare. sëñ Saam a koy def. parce que sëñ bi ci boppam dana teew. lu mel ni. jàkk yi nga xam ne mel ni am na jàkk ñuy wax Malcolm Savas jàkk yu mag la yoo xam ne sëñ bi dafa daan dem surtout daana fa julli ji àjjuma sax bu ko fekkee mbooloo mi day bari lool foofu ñaari sëñ Saam daana fa waxtaan waaye nag bis bi nga xam ne daal moo gënoon am solo ci voyage bi mooy ngoonu bis bi nga xam ne dañuy def manifestation ci biir New York muy Bamba Day ñoo loolu ñuy wax Bamba Day xam ne dañuy manifester ci biir mbedd New York
ba centre ba ci fi ñuy wax Central Park ci suba gi bu ngoonee nag mooy bis bi gën a mag ci événement bi mooy bi ñuy def ci Nations Unies nga xam ne ci biir Nations Unies lañ koy def salle bi gën a mag ci Nations Unies foofa lañ koy defee sëñ bi da koy teewe lu bari ci ay américains ñii di sénateur ñii di député ñii di nangam ambassadeur lépp ñu bëree bëri dañ koy teewe Sénégal yi kenn du des moom ñi ci état yi la ñuy jógee fu ne état yi Amérique yëpp danañ fi bàyyi ko moom bis boobu ñëw bis boobu nag mooy bi gën a mag muy bisu Nations Unies bi ci ngoon boobu nag sëñ bi dana ko teewee sëñ Sam ci boppam mooy def waxtaan wi ku xanaa présenté ko boobu sëñ Moustapha Mbacké moom sëñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma comme yàlla dafa dogal moom mu dégg anglais lool te itam ñi gën a jàmbaare ci liggéey boobu ci la bokk mooy def discours anglais sëñ Moustapha Mbacké moo Assane Bamba Seck waaw moo Assane Bamba Seck ñoom ñaar ñoo ko daan def tradition bi Assane Bamba Seck ñaare bu fekkee sëñ Sam mi ngi def conférence Assane Bamba Seck moo koy traduire ci anglais li gën a bëri Assane Bamba Seck moo koy traduire en anglais wala waaw anglais wala français wala mu jaxase ñaar yëpp waaye sëñ Moussa Mbacké daal jàmbaar da ci woon ñoom ñaar ñooñu daal ci wàllu anglais bi comme ñun aay ñu ci anglais bi doon trop ñun ñoo koy def bis bu réer la nag boo xam ne maanaam daanaka daal mën nañoo wax ne mooy li gën a am maanaa ci tukki bi ndax biir Nations Unies ngir tubaab bi may la fa ngay di fa def waxtaan te dëkkoo fa loolu bari wu ñu ko defal ndax ñun Amérique xam ngeen ni ñu amee sécurité surtout ci wàllu terrorisme ak ci wàllu yeneen yi ni ñuy seetloo yenn yi surtout yi dëkkul ci réew mi surtout waxtaan wu jëm ci affaire u lislaam ak yooyu dañ koy ragal lool sax loolu ku ñu wóolu lool am confiance ci yow xam ne yow mi nitu jàmm dong nga ba seet nañ la ba xam ne yow mi nitu jàmm kese jàmm it ngay wax doo fi wax loo xam ne day yëngal réew mi wala mu def indi ay révolte yooyu yëpp dinañ ko xam yooyu yëpp amul loo ci luñ ci mun taxaw amul kon foofa moom mën naa wax ne mooy fi gën a am solo ci ndax mooy fi gën a am maanaam ci àdduna ba mu daj Nations Unies ci mat ci kaw gën a kawe fi la ñuy àttee lépp ci kaw suuf ci mbiru àdduna yeeg état yeeg yëpp xew-xew àdduna yëpp foofu lañ ko def kon boobu mën naa wax ne benn instance bu ko gën a kawe amul ci àdduna amul foofu moom mooy fi gën a am solo ci nga xam ne sëñ Sam at mu ne dana fa def waxtaan ñun ñëpp ñu fekk ko foofa nag sëñ Muntaxa sëñ Murtala daf ko daan fonk lool te daan bëgg sëñ Sam waxtaan ci lool nag daanaka du nangu sax ñi ci waxtaan bari ngir bëgg mu am temps bu mu ci mën a waxtaanee. loolu moom bokkoon na ci li ma ci gënoon seetlu ko ndax ci dana ci feeñal lu bëree bëri foofu waxtaan yi gën a am maanaam foofu la koy def waaw. ñu njëkkante rek ba tey ndax sëñ Sam maanaam ñooñu xamoon nañ ko baax Modou ndax ñoom conférencier dañ ko jàppoon ak tontu yu am solo yi nga xam daana ko tontu foofu lu mel ne léeg-léeg ñu laaj ko laaj yi tasawuf yoo xam te ni maanaam yu ruqee lay doon waaye bu ca tontoo rek sa xol seddu guy ndax ñoom maanaam conférencier dañ ko jàppoon wala xamoon nañ ne kii nitu yàlla la. waaw ala kulli xaal sëñ Sam xam nañ bàyyam histoire de l'islam fii ci Sénégal xam nañ sëñ Mat Saxir Mbay sëñ Maam Cheikh xam nañ ko ci xam-xam xam ko ci wàllu wilaaya xam ko ci wàllu bu bare Sénégal yu bare rawatina taalib yi xam nañ ko bu baax wax ba saa suñ ko tudd waajuram dañ koy xam waaw kilifa yu mag yi xam nañ ko taalib yi xam nañ ko sëñ Maam Cheikh Mbaye dafa jaxasoo nit ñu baax ñëpp ci Sénégal jaxasoo tarixa yi jaxasoo kilifa yi jaxasoo goo xam ne ñëpp xam nañ ko loolu nag tax na bu fu njabootam taxaw buñ ko tudd bu fekkee njaboot ga xamaguñ ko it moom buñ ko tuddee moom ñëpp xam la loolu moom yàlla dafa na ko sëñ Sam nag xam nañ ko ci liñ ko jëkk a xamee nag
mooy xam-xam moom dëgg yàlla waaw xam-xam ci xam-xam daal lañ ko di siiwee ndax xam-xam a ko siiwal moom bu fekkee dëgg rek la ñuy wax waaw ndax dëgg la maam Cheikh Mbaye mën na koo jur waaye ba ko juróon itam nga xam ne day dikk te indiwul xam-xam it ah fa mu war a egg it nag dana des ndax nit ku baax di ko soxawee di borom xam-xam di wax ana man maa ngi nii so li ma dalee ngi nii dëgg la sama bàyyee ngi nii mel na nii mel nii waaye man it maa ngi nii c'est ça loolu moom def na ko waaw maa ngi nii man itam dëgg yàlla waaye nag boppam ci côté xam-xam ba nit ñi liñ ko gën a fonkee nag mooy xam-xam te loolu nag moom rek am solo nag ndax mooy sax mooy wéy loolu nag moo wéy ba bisu tey gis nga ko tey jii booy xool ni muy jëriñee nit ñi ma ngi koy te ba muy dund mi ngi leen koy jëriñee ci mu génn àdduna tey ay bandam ak waxtaanam daanaka doo xëy suba ci déggoo ko ci rajo yi wala nga dégg ko ci nit ñi fu ñu toll mi ngi tasaaroo fu ne di jëriñ nit ñi ba léegi kon moom ci wàllu xam-xam nag dëgg nag ci lañ ko gën a xamee waaw xam naa ne xam nañ ko ci wàllu baayam ak famille waaye nag xam nañ ko wàllu xam-xam lañ ko gën a fonkee nag xam naa li ñu desee bëriwul xam naa ci ñetti laaj yooyu lay toll rek beneen bi ci de mooy sa mbokk yu baax yooyu nga daan àndal foofu liggéey bi mu ci limee ku mel ne ñoom sëñ Moustapha Lay ñoom Serigne Lo ñoom sëñ Assane Salam kilifa yu baax yooyu nga xam daan nañ teewee foofa noonu ca kii ba ndax yaa ngi relation bi mi ngi dox ba tey yaa ngi xam. waaw ñu ngi am suñu relation bi léegi. ñoom Serigne Lo. ñoom ñooñu ñëpp. sëñ Mbacke Ndiaye. waaw. sëñ kii Jaxate. ñoom ñëpp ba tey am na ci yu bari léegi dañuy ñibbisi sax. am na ci nag ñu génn àdduna. ñoo faatu nañ am na ci ñu faatu. waaye ñu ngi am ay relation ba léegi. di jokkoo ba léegi di bàyyi xel ndax ñu ngi nekkoon sax ci jamono yi weesu ku ñu wax Saar xasaayit nga xam ne foofu New York la ne woon daan jaay ay bande di jaay ay téere di jaay yu bare ci wàllu murid yi ak xam-xam lu ëpp ci lañ fa wax ci ay conférence ak yëpp daf ko arrêté woon denc ko kooku mi ngi fi ba tey yàlla dogal na moom tëj na bitig ba léegi ñibbisi woon na Touba ba tey nag dellu ma nga fa waaye band yam amoon ñi ngi ci di seet ba xam nan la ñuy def moom ba mën koo jot ndax bari na fa loo xam lu ñu fa def rek ci conférence yooyu ñu fa def ci New York rek amoon na ko xam nga nag ba tey waaye amoon na yëpp wala ñu doon def ay activité ngir jéem a seet nan lañ koy dajalewaatee loolu ñu ngi ci doon xalaat yéen itam bu ngeen ci amee danañ fexe waxtaan ci sëñ bu ko defee mu déggante yow loolu ñu xool nañ waaw Saar moom waa kër sëñ Bay Saar dana ñëw léegi daa bu njëkk daana toog foofu yàgg na fa am na fa lépp ñaar fukki at wala fanweeri at dégg na ko te it bari na ci lu mu arrêté moom xëy na bande yu jëkk yu yàgg yooyu la waaye technologie bi léegi egg na foo xam ne man sa defaraat yu bari mën sa ko defaraat dëppoo ak jamono bari am na ko nag yu ci bari am nañ ku mel ni kii yiñ def Italie am nañu ko am yoo xam ne ay vidéo la ba tey ñoom itam ñi ko am daan ko def yoroon kii caméra yi ñoom it ngeen gisee ak ñoom am nañ ci lu bare waaw daal xam naa liñ ci xam daal bari na xëy na temps bi moom du may ñu mën ko waaye daal sëñ Sam daal waaw daal loolu la ñu xam ci ñu tënk rek xam naa daanaka jeex na laaj bi moom ñaari laaj la boo tontoo rek nga tontu bi ci des ñu boole ko mooy demuk sëñ Sam maanaam ci biir réew mi la fekk wala ci bitim réew ak jàmbaar ju mel ne sëñ Sam taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxawoon na ko fii ci biir réew mi ak ci bitim réew taxawaay bu am solo boo xam ne ñëpp ko yëgoon taxawaay bi nga xam taxawoon na ko ci diina ji
ak demam ndax looñ ci mën a fàttali ak naka la defoon ak ndaka nga ko yëgee dañ laa wax la ko wala ci waaw beneen laaj bi ñu ciy dool tamit nga xam ne dangay gàttal boobu rek après nga kii ko ci boobu moom dañ la koy ñaan rek ndax fee sax la waroon a yem waaye dañ la koy ñaan rek mooy ginnaaw bi fi sëñ Saam jógee ndax yow teewaat nga foofu ci bitim réew ay conférence yoo xam te ni daa nga toog sëñ Saam toog te dëjeewu leen fa nga xam ne moom conférence bu fekk na sëñ Saam wuy ji boroomam ndax ginnaaw ba teewaat nga fa ak bu dee teewaat nga fa ndaka la demee woon seen conférence yu am solo yooyu nga xam sëñ Saam daana fa teewee tey ngeen toog gisu leen ko ndaka la leen marqué woon. waaw sëñ Saam sax sie bu mel ni moom personnalité bi toll ni moom ci wàllu xam-xam bu demee dafay bàyyi widd bu la jaaxal naka nañ koy mën a combler waat loolu moom ku mel ni moom bi yàlla dogalee lu nafsin zaa'iqatul mawt dëgg bi yonent bi bàyyi ko il faut ñëpp da nga fi jógee bi jógee daal bàyyi na fi witt ñun ci suñu bopp itam bi muy génn àdduna Dakar la mu fekk. Dakar waaw. bi ma ko déggee bis boobu nekk na bis bu gën a tiit ci samay bis yi ma gën a metti. waaw yi ma gën a metti ci samay bis moom loolu ci la bokk wax dëgg yàlla ndax sama wétte la woon sama wétte la woon ci wàll yu bëri bëri ndax man xam naa borom xam-xam yu bëri jaxasoo naa ak borom xam-xam yu bëri bëri ci réew mi fii ak ci bitim réew jaxasoo naa ak ñu bëri ci wàllu borom xam-xam lu jiitu sëñ Saam ak bu fi sëñ Saam nekkee ndax ñu bëri dama xam-xam dafa maa ñor borom xam-xam it ñor bi ma ko yëgee metti na ma am naa ci mettit waaye am naa ci ak njaqare ndax wàll gi mu féete woon muy ci li ëpp ci li mu daan waxtaane mooy mbiru tasawuf te jamono bi mu fi jógee dafa fekk ñu soxla ku mel ni moom ci wàllu tasawuf ndax tasawuf dafa bari ñu koy xeex te ci jamono bi mu fi jógee nag ñi koy xeex boobu dañoo am doole lool ñi koy xeex am nañ doole alal am nañ doole moyen am nañ doole xam-xam am nañ doole yu bare bare yoo xam ne tams maalim tasawuf moom rek lañ fas yéene woon maanaam daal fexe ba tasawuf moom ñu wane ne sax egg nañ ci tasawuf bi ngeen di soow sax bokkul ci lislaam bokkul sax ci diine ci foofa nag booba ku mel ni sëñ Saam nga xam ne mën nay andi ay argument ak xam-xam bu leer boo xamante ne ci wàllu gu ne mën na ko ci andi jamono boobu dafa fekk ñu soxla ko soxla woon nañ ko ci jamono bu ne waaye boobu lañ ko gënoon a soxla waaye la ci seen xol dalee mooy bi mu laata dem lu bari ci tontu yi nga xam ne bu fi nekkoon ñu laaj ko yu ci bari tontu yu ci bare tontu na ko buñ gëstu rek mën nañoo gis ay tontu yoo xam ne ba bisu tey jii laaj yi ñuy laaj mën na caa tontu ba léegi loolu nag moom tabaarakallaahu yàlla dimbali na ko mu nekk koo xam ne gaaibun xaadir ku fi nekkul waaye mi ngi fi waaw gaaibun xaadir sëñ Saam kooku la ndax saa su ne rek mën nañoo indi ndax xam-xam moo demee noonu xam-xam bu ñu bind mbaa ñu arrêté ko tënk ko loolu lay jëriñ waaw bind moom day sax enregistrement day sax yooyu yëpp day sax loolu nag tax na ba sëñ Saam moom ak demam metti na ci diine lislaam ci boppam metti na ci niti xam-xam yi metti na ci réew mi metti na ci ñi nga xam ne dañuy dund ci wàllu tasawuf ndax ñi doon dund ci tasawuf dafa nekkoon seen avocat sëñ Saam dafa nekk muhaami li tasawuf al islaami moom avocat wu tasawuf la woon boo xam ne maanaam xeexal na tasawuf fu ne façon xeex bu ne boo xam ne bu ñu sañoon bu ñu ko mënoon a téyewaat ay ati mu toogaat fi kon dana am solo lool rawatina ci suñu jamono yii nga xam ne ci lay nekk ndax ñi nga xam ne dañoo spécialisé ci wàllu tasawuf dafa néew suñu réew mi fii ñi fi spécialisé ci wàllu tasawuf te xam ko bu wér ba noppi dund ko di ko dund am nañu ko jàng xam ko waaye xam ko ba noppi gëm ko di ko dund nag ku loolaa jafe moom nag loolu la ko yàlla defal dafa xamoon tasawuf bu baax ba noppi nag spécialisé ci ba noppi nag di ko dund
aw dundinam ak lépp tasawuf la xëy saa boo ko gisee balaa wax ak yow boo ko dundee ak moom te xam dara ci tasawuf moom da nga xam ne kii moom suufi la waaw wala loolu yi sëñ Tuubaa waxoon ne wal xaasilu suufi aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yabil fa saara saafiyan min al aktaari mumtali al qalbi min al asraari loolu yàlla defoon na ko ci moom waaw musawiyan dinaara aynin bil matar alal jeeg matériel yeeg yëpp intéressé wu noonu suufi yu meloon nag ba nga xam ne boo leen gisee si sab dafa woyofoon ba nga xam ne bu fekkee dem na sax fu ñu ko xamewul duñ ko xam ndax woyof goofu gi bu fekk waxut wala mu jëf wala mu nekk ak ñu ko xam pour ñu xam ko day jëfe maa ngi fàttaliku doo mbokkam moo xam ne dañ bi may koy gis ci waagu ñaay foofu mu dëkk foofu di ko daan kaf ak moom naan ko yow de xam naa ne ñi la xamut danañ réer ci sa mbir ba tàyyi ndax yow moom sa mbir daal doy waar ndax yow daal foo toll da ngay nëbb kuy nëbb nag te bëggoo feeñ ba wutul ñu bari duñ la xam isaam noonu la meloon isaam yàllaa ko feeñal waaye feeñul boppam ak feeñ ñoru ko mbiru àdduna ñoru ko wax dëgg yàlla nit ku baax la koo xam ne fu mu toll day nëbb ba xam ko day jafe lool du feeñal ci mbirum boppam wala di wax ci boppam bariwul di wax ci boppam nii loolu moom bariwul lu mu koy def waaw waaye daal nit la koo xam ne daal nun ci suñu bopp métti du nañ ak demam beneen bi nga wax te mooy lanati ginnaaw bi mu fi jógee ndax teewaal nga foofa waaw yoon waaw ndax gannaaw naka la demee woon waaw dañ ko yéeg wéetaay nag rek xam nga ku mel ni sëñ Saam nga daan ànd ak moom jotaay bu mu teew dafay nekk saxsiya baarisa boo xamante ne àdduna sëpp dañ koy bàyyi xel fu mu teewatul foog mu am bàyyi fa widd boo xam ne kenn du ko mën a feesal wax dëgg yàlla loolu moom ba fii may wax ak yow noo koy dund loolu moom du loo xam ne ci jamono yi mu fi door a jugee la waaye ba fii may wax ak yow sëñ Saam mi ngi bàyyi widd boo xam ne ba léegi si may wax di ma la wax ci ñi spécialisé ci tasawuf xam ko tund ko di ko mën a wax ba nit ñi mën koo dégg loolu moom ba fii may wax ak yow loolu kenn feesagu ko ba léegi place boobu kenn feesatu ko dégg xanaa li mu fi bàyyi ñu di ko jëriñoo waaw loolu daal moom ñu ngi ci waaw naa moom waxtaan wi moom jeex na dañ koy tëjee rek mooy sa ñaari archive yoo xam te ni dañ la ko war nga seetaan ci tuuti rek bu dee da nga mën a fàttaliku année bi ñu après ñu tëj waaw jàppate nga waxtaan woo fan la. léegi xam nga defe ne Amérique la woon. bii. boobu jàmmulaay 96 la woon defe naa. bii. waaw. bi ci des am na bu nekk noonu ci kaw xaar ma woon la ko. bii moom jàmmulaay la woon 96. 96 waaw.